asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi. Aliou Mbaye la Touba. Aliou Mbaye tey jii nag dañu ñëwoon ak yéen ci yéen pour ngeen ñu mën a waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nag moom mooy meurtre yi nga xam ne moom moo fi am muy maanaam rey bi nga xam ne nag fan yi dañoo nemmeeku ne dafa commencé bëri fi nga xam ne nag moom mooy Sénégal keroog rek fee la woon fi nga xam ne nag moom mooy Malika benn xale bu ndaw bu ñu fa faat li ci ay quelques jours tamit ñu tegaat ci yeneen ñaari corps yoo xam ne gisoon nañ leen fële nga xam ne moom moo di Thiès te dañ leen rey nag ci information ñu jot nag am na kenn koo xam ne sax dañ ko rey par balle démb tamit beneen xibaar ñëwaat muy benn femme boo xam ne tamit rakku jëkkër ji moo ko rey tey ji li nga xam ne nag mooy faat bakkan bi commencé bëri fii nga xam ne mooy Sénégal tey la moo ci sa xalaat. mbir moom bu fekkee ni dafa bëri. ba bëri ñu jël ci matuwaay façon matuwaay bu nekk te taxul mu mën a dagg. il est temps ñu changé. xool beneen yoon buñ ko mën a daggalee. beneen yoon comme souvent da ngay jàpp nit tëj ko. day def dara nga jàpp ko tëj ko. bu génnaatee daanaka day mën a rafetewaat daanaka lim defoon. ci cadre ray man damaa gis ni ko ray dañ la war a rey ko ray te tey ko dañ la war a rey. maanaam mooy peine de mort ñu andi ko fii Sénégal. waaw mooy li ma la wax rek. muy ko ray dañ ko war a rey waaw. tey jii nag ñu gis ne nag am na ñenn ñoo xamante ni comme ki nga xam ne moom moo rey xale bee nga xam ne moom moo nekk dëkkee Malika tey jii moom gis nañ ne moom dafa lu sudul woon maanaam moom dafa ànduloon ak sagom maanaam moom dafa am yenn jumtukaay yoo xam ne moom mu ko doon utiliser te yoon da koo tere. muy wàllu dorog xanaa ñu gën cee jëlaat matuwaay wàllu dorog ak ay suus ak ay yooyu noonu yooyu mooy dégg noonu parce que yooyu day yàq société sax nag d'abord daanaka ay xale yu ndaw ñoo koy utiliser bu yàggul dara maa fi doon dégg genre choc boo xamante ni lu mel noonu moo ko waral kon loolu lu ñu war a jëlaat ay matuwaay la lu ñu war a jëlaat ay matuwaay la waaw. ñu gis ne tamit Sénégal léegi tuur deret bi dafa bëri te li nga xam ne nag mooy suñu diine da koo tere maanaam diine yëpp ko tere ndax dafa nekk leen loo xam ne dafa ñaaw tey ji kenn koo xam ne xëy na sax yéen ñaar sekkoo leen dara wala yéen ñaar jotewoo leen dara yow nga jël bakkanam ci lu la neex. waaw loolu mi ngi fi am mooy li ma la wax sànq rek mooy peine de mort bi rek ku rey dañ laa war a rey waaw ku rey te tey ko dañ laa war a rey loolu mooy yoon. maanaam ñu rejoindre li nga xam ne nag loolu la islam santaane. moom la islam santaane. waaw ku rey dañ laa war a rey. tey jii ñi nga xam ne nag ñoom ñooy état bi tey jii ana lan nga leen di ñaan. état yu xanaa ñi gën cee jëlaat seen matuwaay bu baax a baax. ak xeetu dorog yooyu noonu ñi woyofal lool xaw ma ay suus xaw ma dañ woyofal ko lool. daanaka ñenn ñi jàppee wuñ ko sax dorog te moo gën a doy waar. ndax ay xale ñoo koy utiliser. kon yooyu moom war nañ cee gën a jëlaat matuwaay bu baax. bu baax a baax voilà. ci loolu tamit am na beneen information boo xam ne jot nañ ko niki démb muy benn femme boo xam ne rakku jëkkër ji moom moo ko rey. benn femme boo xamante ne rakku jëkkër moom moo ko rey. fële ca Touba. xool maanaam li may li ma la wax sànq rek maanaam fii ak loolu amul maanaam rey du wàññeeku. waaw fii ak amul rek rey du wàññeeku. peine de mort boobu noonu fii ak amul rey du wàññeeku waaw. tey jii nga jàppale moo waral faat bakkan yu bëri yi. waaw mooy li ñu doon wax sànq rek xam nga drogue bu bëri xam nga kooku nee nañ bañ ko laajee dañuy xam nga da bëri li muy utiliser xam nga drogue xaw ma waaw mooy loolu. yooyu la ñuy fexe maam fexe def ci seen kéemtalaay kàttan ba maanaam mu effacé wu ci réew mi bu baax su ko defee yëpp dootul am waaye laa bëgg dina wàññeeku bu baax a baax waaw. xanaa di ñaan jàmm Sénégal di ñaan it yu mel noonu yàlla def ba dootul amati waaw waaye laa mu wàññeeku bu baax a baax te yàlla musal ñun ñëpp barke Seex Xaadim jaajëf